ñu ngi seereel sëñ Moustapha ne ko daal ñoo ngi ci sa gannaaw loo woote lu ne ñoo nga ca moom bakkanam la ci tegoon waaye ñun suñu lépp lañ ci teg dañ cee teg suñu bakkan teg suñu yàpp yaram teg ci suñu xol teg suñu fit teg ci it suñu njaboot gépp nag. TV Murid Sadiq TV daw leen gaaw abonné gaaw bu ngeen bëgg di jot suñuy vidéo laalal cloche bi te nga laal zone bi te nga laal barom bi te ngay zone suñuy vidéo te ngay commentaire ak Murid Sadiq TV rek bismillah Murid Sadiq. kon ñu ngi koy xamal ne ko jaayante na moom àddina ak àllaaxira fi mu nekk su noonu ñu dëpp sax delluwaat ci tool yi daañu delluwaat ci tool yi te dara mënta tee ñu delluwaat kon nag lépp ndigal lu ko sëriñ bi teg na xam ne ñoo ngi ci gannaawam na daal di woote rek wax ni mu ko bëggee daañu ko def ni mu ko bëggee te kenn du ci amoon dara. alhamdulilahi rabbil alamin Serigne Cheikh Diouf Murid Sadiq yàlla na fi yegg lool te wér ci barke alquranu karim kon ñun bokki taalibe yi lii mooy diggante pas-pasu ab Serigne akub taalibeem kon yàlla ci yàlla may ak dëggate buñ déggee yàlla ñu topp te buñ toppee yàlla njëriñ ci barkeb Serigne Cheikh Diouf Murid Sadiq mu yàgg